صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من بمكسيم الأمن وال asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen bi di Daaray Kamil ñu ngi fii ci Daaray Kamil di seq waxtaan ak ay mbokk yoo xam ne dañoo ñëw fii ci daara ji muy Touba Sénégal Touba Sécurité Service ñoom ñoo ñëwoon gane si fii daara ji am waxtaan bu ñu bëgg a seq ak ñoom bu gàtt rek xam naa ne moom moo waral suñu taxawaay ak ñoom te ñu nekk ñett ñoo xam ne ñoom ñoo fi teew muy seen Jibili ak Abdoulaye Guèye ak Mouhamadou Habib Fall xam naa ne dama leen di jox ju nuyoo rek bu ko defee ñu dugg ak ñoom ci waxtaan bu gàtt incha allah kon seen Jibi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. ñu leen di nuyu Daaray Kamil staff bi yëpp di ko dalee si sunu kilifa Moustapha Diatara ànd ceeg doom suñu seeni Diatara mi nga xam ne bu ñëwee ba léegi moo ñu dalal ci liggéey bi nag société bu ñuy wax Touba Sécurité Service moo koy amal yéene la boo xam ne nag ay mbokk taalibe ñun ñett ñi société bu taxawal jëmmal ko ngir spécialisé aussi sécurité incendie donc ci loolu lañ tàmbalee liggéey bi ñu tàmbalee nag suñu pas-pas ak yéene mu nekkoon daal ñu ànd ci liggéey bi fii indi ci suñu xam-xam ak suñu tuuti xam-xam bi ñu ci am ak suñu tuuti mën-mën daal ndax lépp dañ koo jàppee liggéey Sëñ Tuubaa bi ñëwee tamit sëñ Ousseynou Diat dalal nañu bu baax a baax ñu wax ko suñu yéene mu ànd seeg ñun wan ñu ko war a defee ak fan ko war a defee loolu yi ñu ngi ko àndal nag man Jibi lii laa tudd maa ngi ko ànd ak sëñ Habib Fall mi nga xam ne xam-xamam ci loolu la màcc sécurité incendie ak lépp lu jëm ci loolu ànd ko aussi sëñ Abdoulaye Guèye donc ñun ñett moom it ci liggéey ak xam-xam ci fànn yu bëree bëri la ñu ñett ñoo ànd ak liggéey bi taxawal jëmmal société boobu ñu naan Touba Sécurité Service tey liggéey bi ni ñëw di ko def ci fii mooy lépp lu jëm ci kaaraange maanaam muy sécurité incendie muy wàllu jëm ci wàllu caméra de surveillance muy jëm ci wàllu détection et cetera donc xam naa sax kàddu gi dama koy jox sëñ Habib mi nga xam ni daal xam-xamam ci loolu la gën a màcc mu gën koo leeral indi yi nga xam ne ñu ngi ko fiy def incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñuy ziar bu baax kon ñi sëñ Jibi daanale kàddu yi rek mooy njëkk di ziar kilifa gi sëñ Moustapha ñi nga xam ne moo jàppale ci lii ak bokk suñu seeni doom di sant bu baax ci yàlla sëñ Tuubaa di dimbale mun ñu boole ci liggéey bu mel nii yéen la dem ay taalibe leen te ñuy tàmbali te suñu xam-xam te mën koo liggéey ci mbarum zaahir ci wàllu sécurité la jëm te comme gis nañ ne barab bi dafa barab boo xam ne dafa bëgg gën a tëdd ci barab yi nekk ci dëkk bi te am lu fi yell ndax lii fi ne ci barab bi mu laaj saytu ci kaaraange aar ko ci cadre sécurité incendie boobu ndax ku ne xam ne téere ñoo fi nekk te téere yooyu
laaj na ay normes yoo xam ne ci lañ ko war a dencee waaye laaj na ay normes yoo xam ne ci lañ ko war a aaree ngir ku ne xam na ne ñaanuñ ko yàlla waaye jiyee ci am kër gi fu nekk lay jógee ndax ay branchement ñi ngi fi ak yeneen yoo xam ne mun na nekk source incendie ci loolu te su boobaa xëy na balaa ñenn ñi sunu maanaam suñu réew dénk loolu mu waa sapeur pompier laata ñuy ñëw day def ak diir donc sécurité incendie mooy fexe ba ñooñu laata ñuy ñëw ñi fi nekk ci barab bi am maanaam góorgóorlu mun ko aare wala bu dee loolu xew na ñu mën a jóg def ci matuwaay yoo xam ne dina mën a fànq loolu wala dina wan wàññi doole yi moo tax ñu taxawal sécurité incendie léegi nag ñun ci anam boobu la gis ni bibliothèque dafa am norme yu mu war a tënk ci anam yooyu xëy na nag lépp mënees su ko tënk ci benn waaye li nga xam ne mënees na ko tàmbali mooy yi gën a nga xam ne mooy essentiel bi fi mu toll nii mooy sécurité incendie bi ak surveillance bu baax parce que surveillance dafa bokk ci sécurité waaw moo tax ñu dolli ci caméra de surveillance nga xam ne moom la ñu tàmbali doon installé ba yegg na tey première partie bi parce que am na point ci biir site bi yoo xam ne laaj nañu saytu ko xool entrée yi ak mbooloo mi fi nekk tamit laaj na tamit ci wàllu sécurité ñu ànd ak ñoom ci formation nga xam ne évacuation yeeg ak mbooloo mi fi daje dañu am ñoom matuwaay yu tax ñu mën a jàpp ci comme ni ci te fii di barabu sëriñ bi fakirim bi rabban nafahan yalida yàlla def am wasaqal munali wal janabu haqiru ñoom tawfiq tàmbali ci lii ndax fakirim bi rabban nafahan yalida wasaqal munali wal janabu haqiru loolu daal mooy jubluwaay bi ganitu bihi rabban waliyan yaquudu lii marami wa inni shakirun wa faqiru umuri law fawwattu wal qalbu tayyibun ghariban ladal ahda'i wa bashiru xëy na dañuy nekk di liggéeyandoo saw ak yooyu yëpp waaye ci dëkk bi rafiqi kitabullahi wal mustafa nabi bu ñu toogee di waxtaan li tax yóbbu sax fil bahri adu kon nag moom itamit xëy na dina ci dugal ay kàddoom uqatibu bil madh wa huwa bi taybatin wa inni law jaarun hunaka incendie gi caméra yi pare na léegi sécurité bi moom la ñu uqatibu wa huwa al wasilatu sarmadan wa bil qalbi minni min ridahu surur sant Sëñ Tuubaa rek ci boole gi ñu ci boole wa qatabtu fil bahri is sayri yantaha ila Allah leneen luñ ciy dolli rek mooy wàllu archivage aussi maanaam wàllu scanner Touba Sécurité bi doon lëkkaloo spécialité mooy archivage ak scanner donc bokk ci liggéey bi ñuy doxal dinañ ko sekk c'est ça archive indi fi ay scanner gën a ñoŋal liggéey nga xam ne liggéey mun nga xaar denc jëmmal ko waaye tamit mun nga xaar digitaliser donc wàllu archivage bi ci sens boobu nga xam ne lépp loo xam ne wan nañu ko ngeen mu war kaa mën a digitaliser denc ko boo xësee ba denc moom dencu na ndax digital moom boo xësee ba def scanner ko dencu na donc loolu it bëgg nañ ko boole ci liggéey bi donc beneen fànn la waaw beneen fànn la système de sécurité le système de garde la donc loolu dina am solo lool ci liggéey bi donc incha allah comme ni ko waxee lépp nag xajul fii màggal waaye bu soobee yàlla incha allah dinañ ko lu ñuy àggali la gannaaw màggal donc wàllu scanner bi aussi loolu ci la bokk. jërëjëf sëñ Jibi mu mel ne ñi nga xam ne ñooy topp suñu chaîne bi bu ngeen gisee mbokk yu tedd yi taxaw ay gan lañu yoo xam ne ci suba ba léegi ñu ngi fi gane si waa Daaray Kamil ñoo indiloon leen ay jumtukaay ak itam ñëw jàpp ci liggéey bi kuy déglu xam na ne mbir mu am solo la moo xam ne barab bi daf ko yittewoo
ndax ni ñu ko waxee ay jumtukaay yu tedd moom moo fi nekk yoo xam ne yittewoo nañu sàmm ko kon mboolem ku ci mën a jàpp ci ni ñuy fexe ba sàmm loolu dañ la ciy sant bu baax di la gërëm xam naa laaj bi ma leen di laaj rek donte waxtu wi xaw na xat mooy ndax yéen fii ci dëkk bi ngeen nekk wala lu génn dëkk bi ci la seen société bi nekk. waaw xam naa comme ni nga waxee rek société bi ñu ngi féetewoo Dakar waaye ñu ngi fexe di taxawal fii benn barab boo xam ne ndax comme ni ma ko waxee ñun ay murit lañu donc fu ñuy fexee rek ci sëñ bi la ñuy jublu comme ñu ngi taxawal barab Dakar ñu ngi xalaat taxawal beneen fii Touba boo xam ne xëy na ku ñuy bëgg a liggéey ak ñun wala nga bëgg ñu contacter wala nga bëgg a am wala tamit suñuy bagage yi nga xam ne ci la ñuy liggéey moo xam ne extincteur wala yeneen yi nga xam ne ci liggéey boobu am point boo xam ne fa lañ koy bàyyi boo xam ne ku fa maanaam ku romb rek di nga xam ne mandarga bi fii la su ko defee boo bëggee jox rek technique bi fa fekk tamit koo xam ne dinañu mettre en rapport ak yow waaye ñoo ngi fi mu toll Dakar fa lañ nekk di taxawal barab bi ndax comme ni ma ko waxee rek dañuy soog a taxaw. waaw jërëjëf mbokk yi mu mel ne dégg nañ mbokk yi liñ ñu indil ñuy fàttali nag ñoom waxtu bi moom moo xat sax waaye plateau spécial lañ bëggoon a def ak ñoom waaye xam nañ ne programme bi dox ci daara ji dafa xaw a saturé te ñoom it xëy na ci suba ba léegi ñu ngi fi xëy na ngir tënk ko moom moo tax ñu bëgg a def ak ñoom waxtaan bu gàtt jëmm dinañ amaat yeneen ndaje yu gën a yaatu ak ñoom waaye ni ñu koy waxee rek mooy ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax ndax kat ab door la waaye ndoorte lu dal xel la ndax ni ñu ko waxee mooy liggéey Sëriñ Tuubaa moom du ku nekk moom moo ci mën a dugg ku ci dugg ku nekk rek jàppal ne sëriñ bi moom moo la ko tànnal boppam kon jàpp nañ ni ñii ci njabootu sëriñ bi la ñu bokk fas yéene liggéeyal sëriñ bi nag ci li nga xam ne ci la ñu màcc ñoom te muy nag loo xam ne lu ñu yittewoo fii ci barab bi la kon dañ leen di santaat bu baax a baax di sant sëñ ji bi ak itam sëñ Mouhamad Habib Fall ak itam sëñ Abdoulaye Guèye ñu leen di sant bu baax a baax ak mboolem mu ngeen ànd ak ci yëf yi di ci liggéey kon loolu moom moo nekkoon li nga xam ne moom lañ leen doon indil di leen sant. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani ala maahin maal absa wa safar في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البسر سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر